mu mel ni le 28 novembre président bu Sénégal bi dafa bëgg dajeeg jàngalekati alxuraan yi man ni nga ko waxee dégg naa ko sa ñuy demee ni yow itam li mu ci wax dégg naa ko waaye man daal wax dëgg yàlla moom bu doon saawitu bopp kese mën a Abo Guèye kese moom du ma diglu sax wax ji ba di ca tontu du ma ko diglu ba di ca tontu waaw ndax bi ci jëkk mooy nguur ku ca ne loo man di waxit lu suuxat sa nguur rek ngay wax loolu képp mooy leen ñor leneen ñoru leen muy moom muy moroomam nun ñi nga xam nag nun ci lefum lislaam la ñuy yëngu nga xam ne positif ak gëm kumpa ak séntu payu suñu borom moo ñu ci war a bàyyi waaye ñun ñu mel noonu lañu war di waxal ay aston boog mu doon waaw nga xam ne islamique lay gouverner ndax la ci dëkk moom bu waxee ak ñun tàbbi na ci domaine boo xam ne moom maîtrise wu président bi moom bu dee jëmmam wala ministère yi ñu ne ñoo yor njàngale yi ñoom maîtrise wuñu alxuraan ba sañ cee wax ak kenn benn baat la ñu leen war a tontu itam ci cadrement alxuraan ñoom maîtrise wuñ ko ba mën a xam lañ leen di wax kon bu dee ci problème mu métier bi boog bi moom jëru bu dee ci wàllu bëgg noo jàppale lanu amal njariñ dajaloo di ko waxtaane dajaloo fi benn barab waxtaane ko ci benn bëccëg bi seen bi taa mënu ko tey mënu ko ba léegi tey ñaare buñ bindee ab rapport teg ko ci loxo ñu jàng ko buñ ko fa xasee wax ba mu jàll bañ classé ko sufini tey dañu koy weel loo xam ne ba léegi ku ko bëgg a mim doo ko mën ndax dañuy naan daje woon nañ waxtaan nañ tër gëm niy tëralal programme it du doon suñ intérêt mënut a nekk loolu nag li ma koy faral di wax bari na waaye nit ñi mënuñoo digganteeg man ci li may wax ndax alquran jii nu bokk ci Sénégal di ko jàng ni jàkka yi wuutee nga xam ne jiili man mën naa taxawal buñ nodd gi daanoo jiili man mën na caa teg juróomi minute jii mën na caa teg fukki minute kii mën naa yor jàkkay terrasse kii mën naa yor jàkkay juma kii mën naa yor jàkkay néegum ñax kii mën naa yor téeméeri maamum kii mën naa yor ñetti maamum kii mën nay jàkka joo xam ne ko ak si julli la noonu la njàngaleem alxuraan ñu wuutee classement ak i professeur ak i leader benn ci loolu moo di jàngalekati alxuraan yi nga xam ne kilifum tërbiya lañ nekk di jàngale waaw damay laaj ndax fi mu toll nii xalaat na ni Sëriñ Muntaxa mii di xalifa général des mourides daara yi nga xam ne daara yi tërbiya la tiib am ci daara mbul am daara ñu boole jàngale ak bay ak lu demee ni tooli Sëriñ Saaliw yi muy bàyyi ni ki ay xel koom ak got ak yooyu ak ñiy def ci dox ci moomu def ñiy dox ci moomu def ak lu demee ni daara yi chrétien yu mekk yii waaye ñooñu dañ leen di accordé ñu bokk ci jàngalekat yi wala bokkuñ ci buñ ci bokkee ndax ñoom jàpp nañ ni mën nañoo dugg ci ay formation yoo xam ne ay nit a koy jiite di tànn ak a bàyyi ñoom ci kilifteefu ndigal la ñuy dox koo ca demoon fi moom di ko wax dala naa man daara ji moomu ma ko suñ diwoo ko moom moo fi bàyyi may jëwriñam diwoo ma fi jëkkan daaw ak daaw jéeg amaana bu déwénee boo déwénee doo ma fekk te itam ñi ko war a taxawee mënuñoo dem ci Serigne Socé wax ak ñoom parce que demal ci Serigne Socé di wax ak ñoom du ak mat la doonoon nag mat mooy état lam cay wax mu wax ko kilifa yi diine yi jiite Sénégal ni leen dama cee bëgg a waxtaan ak yéen kenn ko ne na ma yebalal teg son ba mu jiite muy mouridisme bis mu ndax seet ñam cee yebal comme lañ defoon Istanbul nga xam ne bañ koy def gouvernement Sénégal lañ laaj nu ñuy def ba Tuubaa mën cee bokk ak ñooñu waxtaan ci sëñ bi seet ñam cee yebal waaw xam nga loolu moom laa xaman boog lu bon nga xam ne kooku moom bu demee en tant que yow murid yëpp lay taxawal tijaan yi taxawal tijaan yi yëpp laayeen yi taxawal laayeen yi yëpp lu bon laa tamit waaw waaye lii moom daanaka maanaam formalité la rek du amul benn rendement bu ci alxuraan di gañee rawatina nag bu yàlla wala yàlla xiir ko ci génn fa ab som naa maa leen ko sargale wala ay ndam loolu noo koy def murid dañ ko yóbbu bàyyi tijaan wala tijaan dañ ko yóbbu bàyyi ñee
wala noo koy defee ba séddale boo xam ne bii day jaar yoon ndax loolu ma wax nit ñi tolloowuñ ay daara tolloowuñ maîtrise tolloowuñ yitte loolu kon léegi ban valeur la yam taag noona la mën na caa bàyyi ko bu dee ceeb bu dee bon bu dee billet Makka bu dee bourse bu dee leneen loolu fi mu mën a cee te bu leen fàtte ne université bu mag bii su mun taxaa doon tabax ñu ngi ci waajtaay yu ubbi ko te fi ne mën naa am ay buntu la ca bëgg a xool ba xam ay journaliste sax mën nañ ko faa laaj ay nit jaabi ban taxawaay la am bu yàlla dogalee ñooñu xamuñu fi yem ci ay tontu ñu tontu fa yoo xam ne boo léegi bu ñu bëggee yàqal wala ñu bëgg noo kar foofa la ñuy jaaree mën nañ faa souligner ni ñuy def ba boole njàngal alxuraan bi ak tubaab bi am na ñoo xam ne benn ci man moom ab donga dama ko jàngal alxuraan jàngal ko xam-xam yar ko mënu ma ko ma génn ci waaye jàngi léegi ñu ñëw jàngi lii man yaruñu ma ci te mënu ma cee yar kenn doonte nag man condamné wu ma ko waaye li ma jubloo wax rek mooy duñ bokk ay jubluwaay ci loolu duñ bokk it ay gisin ña fay teew itam est-ce que ndax léegi ñooñu danañ mat ay ndaw ndax nit ndax ndaw li mat ndaw nga xam ne moom kim neex dana ci ànd kim naqare dana ci téyew lamiñ mooy koo xam ne xalifa bi la ko tànn waaw loolu itam fi mu ne di jëmati sedd waaw jëlee na nag maa dama leen tabaxal daal rek dama leen may tee rek seen doléance laay laaj rek yooyu waaw loolu moom ay yu bari la yu bari la man nag jëlee naa ma ci joxe benn xalaat waaw man loolu moom ay xalaat yi dem ak ku dem looy wax ak buñ fa jëlee nangam loolu moom kenn ñëwu caa wax ak man kenn ñëwu a jëlee ci état ba dara dikk daa bu di yaa ko moom saa morom noonu ak ñu demee na ñoom waaye ginnaaw liggéey bi day jënd jëm ñun ñëpp ñu bokk ko daay gu ci takk jëm ci ñëpp waaw man wax dëgg yàlla bu doon loo xam ne dama doon xam ni si sëñ bi doxee waaye bu doon loo xam ne sëñ bi da cee ne cell man la ma gën a leen mooy murid gépp da ca cell bañ ko jox benn kii ndax 4 avril day maa yàlla ay nit defe naa premier janvier dana maa yàlla ay nit ak bi si correct tabaski man mosuma dégg ñu maa yàlla nitug dini nit koo xam ne ci roon la bokk ñu déggal ko defam mosuma ko dégg kenn ci ñun itam def am ndox ñu ne nañ ko tin ñu tin ko rek ngir ne wóolóoru islam la amul waaw bu leen yàlla xiiree nag ci di ca dem nga xam ne am nañu cay dem moo xam làmm ñu ko mën di yóbbu nañu xam ne daal li muy waaj a wax moom xam-xam la boo xam ni bu ci xel demee xam-xam la bu ci xel demul xam-xam la mooy képp koo xam ne état la yor nga yor diplôme mu dala fay gratuit nga xam ni waxuma nag chauffeur bi député wala chauffeur ministère waxuma ñooñu maanaam koo xam ne état moo la classé ni ki docteur yu mag yi ak ministère yi ak assemblée bi ak armée bi ak corps diplomatique yëpp nañu xam ni ñoom ci xaalisu état lañ leen di fay bu ñu woppee seenu njaboot dañu war a dundal accordé leen ni may leen jur ci turu état lañ leen di fay amaam ci keesu état bi lañ leen di faj ba bañuy àgg Europe ñoom dañu faj seen bopp te dañ leen di jox ba ngay gasoil di leen jox di leen fayal luyaasu kër donte yaa moom sa kër waaw loolu ñoom bu ñu mayeen sax jàngalekat yi ab donga bu demetee hôpital ñu faj ko wala bu jàngalekat bu demetee hôpital ñu faj ko ci keesu état wala ñu faj soxnaam mbaa ñu faj doomam loolu amuti wax te loolu bu nu ko mayee ñun ñëpp ci amanoo kon sa wàll nga ci waaw bu nee nañu ko wutal aw yoon woo xam ne bii jàngalekat yi dañu xam lu leen xam jàngalekat bu ñu ni wutal yoon woo mën a jaar ba boo woppatee maa sa soxna wopp wala sa doom wopp wala sa donga wala boog ñun la mën nañu laa jëlal fukki donga ci kaw nga wutal leen carte jàngalekat boo ko wax tam xam intérêt république dana ne waaw wala boog ñu ni nañ leen may genn wàllug lu ñu war a fay ci facture courant genn wàll gi ñoom ñu fay ko genn wàll gi ñu subventionné ko ñoom ñu fay no loolu lépp xamees na ko yooyu kay jërut woote di ay sargalante waaye jàpp ko benn événement boo xam ne bii bu jant bi sax ak seen wóolóor ni mu seere seen temps ni mu seere
ngeen wàcc ko fi dem Ndakaaru di dajeeg ñoo xam ne la ñuy lay wax luñ xamul dara la nga leen di tontu duñ ca xam dara man loolu moom bu ko suñ bi diglewul mënta def si man lépp da nga tere gone yi dem moom xaw ma ñaata gone téeméer xaw ma téeméer gone moom wutul foofa dara ndax dañu ak kër journaliste mën nañ faa kar gone laaj ko te ñoom dañuy jàng nit xam saaru nit mën nañ faa xamam la gone yoo loo xam ne bu ñu fa jógee ni ko fa ni fi yël ban di daara yi wala ñu jëlee fa micro boo xam ne bu ñu demee di ko nettali seen i morom waaw rawatina nag laaj ak tontu parce que loolu moom dafa garaaw lu mat a tirer attention la waaw man nag lii ma ci wax nii yàlla mi ngi dara xam ne dama laa séddi ci la waaye bu dul doon spécial bi nga ci waxee man du ma ci wax benn baat